What's up sama gars, bienvenue sur votre chaîne BM 666 comme toujours avec Barou Balo. Tey tamit ñu ñëwaat fii ci beneen émission indiwaat fii actualité. Tey nag dañuy ñëw ci wax ci ki nga xamante ni mooy El Jazz ci beneen ci clip bu bees bu mu génnee. nee na rab bi yoo léegi yokku naa ci lëmbal. waaw nee na léegi rab bi am na lëmbal. clip bi nag bu ko génnee son bi boo ko dégloo automatiquement da ngay xam ne carrément waa Rap Ajo lay ñëw di tontu quoi ci seen album bi ñu mujjee génnee. te ku xam Rap Ajo xam ne ñoom toujours ci seen lancé bi ñu nekkoon ci lañ nekk ba léegi mooy taxawu rab bu woow bi quoi mooy rab bi nga xamante ni mooy rab dëggantaan bi taxawu ko di ko xeexal bañ mu am ay tànk ginnaaw quoi toujours ñoom ci logique boobu noonu lañ nekk. El Jazz ñëw répondre leen génne leen clip quoi nekkul lu bees mu koy def quoi c'est pas la première fois muy def lu mel noonu bu ko defee da koo defaat rek quoi parce que yàgg na ko def moom El Jazz. bu ñu delloo ginnaaw tuuti fàttalikuwaat amoon na fi ay jamono mooy ay 2020 bu rambax bi di soog a am doole quoi bu muy commencé am doole bi gars yi di coow naan no rabu TikTok bi nii bi TikTok bi di gën a jël ampleur ci wàllum son yi gars yi def ay son TikTok ak yooyu. moom génne woon son tuddee ko TikTok featuring One Lyrical quoi One Lyrical la ci àndaloon. bu ñu defee son bi jamono yooyu coow yi gën a jug quoi toujours ñu gis muy bëgg a fosal boppam ci affaire coow yi mel noonu di génn di def ay interview xam nga di wax no bu dee rab kenn tàkku ñu ko mais rab bu woo bi dafa fayul wala rab bii nii fayul wala nangam quoi du wax yi mel noonu quoi xam nga bu ko defaatee fii nii bu Rap Ajo génnee seen album bi ñëw classe rambax bi. gis ko mu génn tontu wu leen comme ay son nii quoi mais boo xoolee façon bu mu ko defee da ngay xam ne looloo ko indi quoi xam nga mais man li may wax ci côté boobu noonu mooy El Jazz moom te waroon na focus ci boppam quoi wala pour man plan de carrière bi dafa des quoi boo xoolee nu muy doxalee ay mbiram quoi parce que toujours dafa basé wu ci benn coow boo xamante ni pour man moom jëriñu ko dara quoi mooy toujours day bëgg di langaamu ci rab bee fayul te moom rab viré bu mu def di def ay rambax moom ba léegi lan la ci fayew moom lan la ci am man damaa gisul lan la ko jëriñ quoi bu ñu waxee mu naan noo man maa feesal Sorano maa feesal Grand Théâtre loolu ay histoire yi jàll la xam nga te Medina ku leen xam-xam ni carrément dañuy supporter ñoom bu fekkee ay côté support ni ñoom dañ ciy nekk carrément quoi te loolu boo xoolee tamit popularité bu mu amoon Medina muy commencé wàññeeku quoi moom bu fekkee baax na sax xam na bu baax ne popularité bu mu fa amoon muy commencé wàññeeku quoi bu ñu waxee mu naan man maa feesal Sorano bi may tëgg Sorano kenn xaaru ko woon ma feesal bi ma koy def Grand Théâtre kenn xaaru woon ma def ko xam nga te bu fekkee moom rambax bi muy wax ni moom mooy fay moom mooy joxe million de vues moom mooy tax nga am xaalis léegi moom lan la ci am quoi parce que El Jazz ba léegi amago fi son wala clip bu am 1 million de vues amagu ko yow son bi ëpp vie ci sa seen YouTube son TikTok boobu nga defoon featuring wala rek loolu tamit jàpp naa ne munul ñàkk 600 000 vues la am amagoo fi son bu am 1 million de vues xam nga c'est pour eggagul fenn bi pour grand public bi ba léegi ràññeegul la sa benn son nga fi defoon mu def benn buzz muy sa son tabaarakallaa boobu ba léegi bu ñu waxee tamit ngay tiitaroo son boobu noonu xam nga bu loolu weesoo tamit tey bu fekkee comme gis nañ fi ñoo xamante ne ñu ngi def rambax bi di ci génn carrément seen tour dem partout dans le monde mooy ku ci mel ni ay Samba Peuzzi mais teewul ba tey ñu ngi respecté li nga xamante ne mooy hip hop bi ba doo dégg Samba Peuzzi génn di def ay affaires yoo xamante ne wala di wax ay affaires yoo xamante ne day manque respect hip hop bi quoi wala di def ay affaires yoo xamante ne exagéré pour def ko pour juste pour créer benn coow quoi booy créer coow mën nga ko créer ci façon son yooyu def nga xool nooy def ba son yooyu noonu am ampleur kon que nee nga yow son yooyu noonu moom la nit ñi bëgg moom la ñuy déglu yow nga fexe ba def ci benn son boo xam ne day am ay millions de vues kay ba léegi mën na koo ci def benn son bu am ay millions de vues génn nga label bi nga nekkoon dem Prince Art pour xëy na jàpp nga ni affaire yi day gën a jug mais bi nga fa demee ba léegi pour man da ngaa gën a dellu ginnaaw quoi waaw parce que niveau bi dafa gën a wàcc bi nga demee si label Prince Art boobu noonu ba léegi niveau bi dafa gën a wàcc kon pour man war ngaa yow yaa gën a jekk ci respecté hip hop quoi
ñoom Ngaaka Blindé dañ koy def dañuy def ay son rambax xam nga damay terewul ba léegi ni dañuy tiitaroo game bi di tiitaroo hip hop bi ay Samba Peuzzi ñeneen ak ñeneen mais pourquoi yow toujours buñ jugee ngay bëgg di ku kalaas ay rambax ngay jug di ci créer ay coow yoo xamante ne bu fekkee ay vie nga ci wóor amoo ko ci quoi waaw man pour man li ma la gën a wax mooy nga gën a joxaat cër hip hop bi xam nga bu fekkee da ngay viré nga dem def li nga def mën nga ko def silencieusement man awma problème ak kuy def loolu mais boo koy def nga def ko simplement xam ne yow yaa ko sentir di ko def mais pas nga koy def parce que dafa am ñooy kokkali quoi ci biir son bi da ngay dégg mu naan la ay malal taal lëmbalal yooyu yëpp mën na ñàkk quoi xam nga mën na nekk pig la quoi mais nga gën koo defee benn manière boo xamante ni du nekk lu banal quoi day nekk loo xam nit ñi buñ ko gisee dañuy xam ne kii lii la sentir di ko def loolu amul problème boobu mais bu fekkee yow da nga koy def parce que da nga bëgg kookali yooyu amul sens xam nga tey yow sa tour mënoon na gën a egg fenn fi tey jii nii waa mënoon ngaa gën a toll fenn fi tey mais ba léegi yaa ngi fi nga nekkoon bu fekkee gënoo wàcc sax waaw gars yi mu ngi noonu tey loolu laa fi doon ci clip El Jazz bu mu mujjee génne xam nga loolu laa ñëwoon tey pour wax si da nga xamante ni gis naa ko si mu koy doxalee loo xamante ni neexuma quoi abonnez-vous, likez, partagez. Peace.